benn étudiant ngi nii di jànge ca l'université ba bokk ci famille bu baax lool waaye moom mii nag du julli fajar mukk nelaw rekk lay def loolu métti ay waajuram lool rawatina yaayam ji nga xam ni moo koy toggal ci kër gi ak di ko defal lépp li mu bëgg benn bis yaayam sonn lool ngir di ko yee ngir mu jóg julli ji fajar ca jàkka ja waaye doom ji lànk di nelaw rekk yaay ji soññ ko ba sonn mu lànk ba julli ga paase waaye nag tëriwul yaayam continuer di ko yee naan ko gannaaw julli nañ ba noppi jógal nga julli sa jullik bopp waaye waa ji lànk di nelaw rekk 7 heures jot yaayam génn kër gi dem marché ngir nduggi fekk doom ji newoon na ko nanga ma yeebu 9 heures ndax dama am examen ca université ba 10 heures jot waa ji yeewu gis ni kat examen ba passé na te defu ko mu metti ko lool ba yaay ji ñëwee mu attaqué ko ni ko yaa gën a xam ni amoon naa examen 9 heures lu tax yeewoo ma na nga xam ni lu ma ñàkk rek yow la yaay ji ni ko dama xam ne examen suñ borom bi yéenaa la ci nga lànk moo tax sonnuma di la yee ci examen bi àdduna bii te na nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari rakkay fajar ñoo gën àdduna ak li ci biiram te it képp ku julli suba ca waxtu wa na nga xam ne yaa ngi ci kaaraangeeg suñ borom tabaraka wa taala te it na nga xam ni li fiig maa ngi la yee julli nga lànk maak yow amatuñu benn wax demal sa yoon ma dem samaw yoon doom ji xam ni yaay ji mer na lool mu bëgg ko neexal ni ko waaw yaay léegi jéggal ma léegi danaa jóg di julli fajar ca waxtu wa yaay ji ne ko man waruma jéggalu sa borom yàlla nga war a jéggalu doom ji ne ko man sax julli naa bi ma jógee 10 heures waaye baal ma rek daal di xëcc yaayam taf ko ci kawam di ko neexal ngir rek bëgg yaayam kontaan ndax gis na ni yaay ji mer na waaye nag yaay ji xam ni doom la mënu ko sànni mu daal di ànd ak moom baal ko waaye ne ko del góorgóorlu doom ji ne ko kon maa ngi dem defe examen bi nga xam ni moom la war a def ngoon nag ma ñaanal yaay ji di ko xol bëti cofeel ndax it bëgg na mu doon ko baax mu yëkkati ay loxoom di ko ñaan yàlla subhaanahu wa taala ngir yàlla baaxal doomam noonu la ko jàppee ba yàlla suñ borom dimbali na ko ba doom ja mujj na di fonk julli lool comme na mu ko bëggee woon kon yéen samay bokki jullit xissa bii day ñetti jàngat dong laa bëggoon ñu def ko ci man ak yéen bi ci njëkk mooy wayjur yu baree bari julli fajar day jot ñu bañ a yee seeni doom ngir bañ leen a yàqal ay nelaw te ba 8 heures di bëgg a jot ñuy njëkkante ngir yee leen ngir ñu dem jàngi mu mel ne kon li leen suñ borom war a àtte ëllëg yowmal qiyaam joxuñ ko benn yitte faale wuñ ko amaluñ ko solo waaye li nu yaakaar ni moo leen di jariñ ci àdduna di jàng mi ñu jox ko yitte ju kawe lool te loolu musiba gën a koo rëy bokki jullit yi ñaareel ba mooy nañu xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis bu wér bu muslim solo ni mboolem xéewal gu la yàlla mën a defal ci àdduna nga fonk ñaari rakkay fajar moo ko gën te it nañu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxaat ni képp koo xam ne julli ni suba ca waxtu wa bis boobee day kooku mi ngi ci kaaraangeeg suñ borom tabaraka wa taala ba keroog guddi di jot ñetteel ba mooy yow way jur wii bu la suñ borom dimbalee ba nga doon ku baax di julli ak di jaamu yàlla waaye nag sag njaboot xaw a doy waar lool bu leen bàyyi noonu rek naan mënuma ci dara déet dee leen soññ ak di leen ñaax ngir ñuy jóg di julli waaye it di leen ñaanal foo tollu ndax ñaankat mën na dimbali ak njaboot gu naroon a sànku ba def leen ñu baax lool nanu ko bokk bàyyi xel